maa ngi leen nuyu baax téléspectateur bi di leen sant yéen képp koo ci seetaan di la sant yow mi ak sa équipe bi. comme ni nga ko waxee Touba moom mooy deuxième ville économique bu Sénégal loolu gouvernement bi am na ci wàll mais li ci ëpp ci ñun la. doon naa fi dégg ñu naan ay club des investisseurs mais investir ci lan man loolu moom ma njëkkoon jaaxal buñ ne club des investisseurs kay xanaa dafay am ay investissement am ay banques yu levé ay fonds ay kii ba pare dafa am daal ay charte yoo xam ne dañ ko war tëral ñoom bu fekkee ni kenn jàppalewu leen dañuy def ni nga wax dajaloo nekk regroupement dégg nga am seen doole bopp xam nga ñoo xam ndëgam par exemple mën naa la jox benn dañ ko mujj rey sax filière tomate sokaas foofu baykat yi dañ doon def suñu bàyyee ba pare dañuy jël 20% si seen chiffre d'affaires dem yóbbu ko crédit national crédit agricole donc loolu da leen di servir bi buñ bëggee ay matériel ak yooyu banque bi da leen di leb parce que dañuy am apport comprendre ça c'est des filières donc ñooñu ngay wax noonu ku nekk war na ci dem am ñooñu ngay wax ay basang ak ñooñu waroon nañ am seen ay lu ñu cotiser di si denc si banque yi c'est vrai que suñu banque yi fii taux yi moom maar day taal yi waaye fii ba fii ba banque yow lañ njëkk a xeex non du si état xam nga des fois nga tase ak état ñu coince la bon y a des chartes aussi tu peux pas ñëw rek ne da ngay ibbi banque il faut que nga am ku liggéey si banque bi yore direction générale bi wala yow nga nekk banquier joxe caution joxe ay affaires yu bëri homme d'affaires yi ñoom ñoo waroon sànc ngandimal banque xam nga bu ëpp CBAO ëpp banque yi yëpp ñu xam ne kii banque Sénégal la comprendre jël capital bi répartir que ba nga xam ne ku si nekk di nga si gis sa bopp noonu la ñu waroon def mais pas kii dem ba déggu dem fële kii de loolu c'est ça en fait l'investissement Touba googu ngay wax rek mën nañ fi créer banque boo xamante ni fii Afrique de l'Ouest kenn du ko fi am parce que liy dugg ci xaalis ci biir Touba bu fekkoon ni tey sëñ bi joxe na ndigal exemple la ne murid yi bon du ay affaire lu secte wala dara murid yi barkeel banque boobu nañ fay denc seen koppar man moom am naa projet Touba banque wala maa xool nu ma koy tuddee xam nga ku ma ci fekk ma ci ku ma ci fekkul ma dem comprendre buñ defee lu mel noonu murid yi dañuy sot xam nga ñi dul murid sax di tiijaan dañuy bokk comprendre parce que dañ naan kii sénégalais ko moom parce que yow am nga même boo dee murid am nga xaritu tiijaan gis nga sunu waa ji léegi def naa dafa tub loolu buñ ko defee am benn banque bu mag banque bu nag boo xam ne day wàññi taux yi di lebal sénégalais yi parce que banque am na ay garantie mënoo ko rëcc donc loolu buñ ko defoon man je pense que liñ bëgg dañ ko am ba pare nag état bi dinañ dimbale xaalis yi muy def ci yeneen banque yi nga xam ay banque étrangère leen ñu koy def ci banque sénégalaise yi mais tey boo déggee banque de Dakar c'est étranger la ban banque nga fi gis sénégalais moom ko duñ fa sax dem ñaari nit ñoo fi am banque xaw ma ñaari succursale lañ am c'est vraiment dommage quoi ñoom ñaar ñëpp ñoom ne président sama nit la Amadou Ba aussi sama xarit la bu yàgg j'ai pas de problème ak ñoom mais xam nga gouvernement du caa gën man am nañ li nga xam ne ñi ngi ma koy def wóor na ma ni neexul président mais da ci dul mën sori ndax nit boo demee ba def ko ministre faw nga bàyyi ko tuuti mu liggéey même bu xamee ni homme d'affaires bi moo am dëgg xam nga tey bu doon dëkk bu mel ni États-Unis du demee noonu dañ lay indi man nag système boobu laa bëgg jël
ku ma tooñ ma yóbbu la yoon parce que nag il faut ñu am yoon dëkk bu amul yoon investisseurs yi sax dañuy daw on peut pas continuer comme ça ñenn ñi fi dëkkul ñëw di brader fii mais Sénégal dafa bëri richesse xam nga di brader fii sunu xaalis di yóbbu di dund feneen bëgg di non mais waaw coow li moyen xam nga lu ko indi coow li man fay naa leen dama accidenté 2019 3 septembre ma leen di leen fay même ñoom buñ liggéeyul damay fay période des pluies saison des pluies bon bi ma demee ba 2020 Covid bi ñëw ñu ne ñu taxaw ok ñu taxaw Covid bi pare pourtant bi ma ñëwee li ma njëkk def fekk temps yi xam nga dafa nommé gouvernement bu bees moom Oumar Sarr moomu di ministre des mines moom laa fa seeti waxtaan ak moom parce que xamante woon nañ ak je crois Mansour Faye ak kan ak je pense Sophie Gradima xaw ma ñooñu leen parce que jàppoon naa ni maa ngi moom benn nañ quoi mu jékki-jékki bind ma lettre ne ma arrêté nañ kii ma ne ko arrêté ma ne ko yow gisagoo dara arrêté lu ma jënd man sama titre foncier décret présidentiel waaw décret kay mooy titre foncier titre minier la tudd ma yóbbu ko yoon gañe ko ay doo sax xam ñu ngi koy jox ñu ngi tudd benn sénégalais boo xam ne la mu mën bëriwul tudd ma turam dégg nga ñoom ñoo xam benn clan la ay sénégalais ay xeet yu kenn xamul xaw ma daal lan lañ fa tëgg bu bëgg ko joxe mais man tas naa foofu 2018 la waxoon 2017 la ko annoncé parce que boobu matériel baa ngi ñëw 2018 mooy photo ba ma nekk ak moom si tracteurs yi mag yi dégg nga donc ñu inauguré tracteurs yi inauguré matériel TP yi nga xamante ni gradeurs yi pour aménagement yi quoi donc pompe yi ñoo si desoon ñu teg station de pompage yeeg et cetera ndogal bi dal ma si ñu bàyyi projet bi noonu bon ça s'est passé comme ça mais aujourd'hui man la gën a métti ñëpp quoi. man bëggoon naa fi jënd Sonacos mais à l'époque kii sama xarit bi ki ne woon PM buñ jon moo ne woon bu ci dugg quoi dañu am boru 40 milliards ma génn si mais tu sais defar lu mel ni Sonacos motul 20 milliards mën nga def benn usine Saint-Louis benn Ziguinchor benn Kaolack benn Diourbel ak une cité ouvrière ñu nekk fii di man daal ma tere leen ko def si bétu ñun ñoo leen ko gën a soxla mën nañ si am dëwlin mën nañ si am pâte d'arachide chocolat les produits détergents muy savon muy tout ça ak li ci ripaas bi ak yooyu yëpp mais pourquoi ñu dem di leen ko jaay ñoom alors que ñoo leen ko gën soxla kooku président daf ci war def conseil présidentiel ñu wax si ñi filières yi wax ku nekk lan nga ci xalaat selon loolu nag président man bu doon man ak premier ministre noonu la ñuy tënk réew mi nga xam lépp lu ñuy def rek dañ si àndandoo. non temps bi gàtt na gàttul parce que kenn xamul li xew ëllëg xam nga tey nit ku taal fii benn rôle sam nga bëgg yor 2 chevaux ngeen dem Touba moo leen njëkk yegg comprendre ça dépend ni ñuy accélérer rek moo tax ñuy wax fast track bu ñu accélérer lépp xaj na fi waaw bu ñu di kii pédale douce nag moom kenn du mën ci ñoom dara man noonu laa gisee affaire bi. bëgg na mbay mi nitu dialogue la nitu valeur la waaw waxuma ko nag pour neexal ko wala on est des amis donc on se connaît depuis bu nekk banque donc mais jox nañ ko
loo xam ni xam naa ni mën na ko doxal parce que am na fayda. waa dëkk na doomu réew mi la daal waaw loolu daal moo doon sunu moo ñu ñuy wax surtout l'agriculture parce que bëri na nu si nit mën def daal waaw bëri na leen lañ si topp nag service la industrie agro business yooyu yëpp mais tant que agriculture bi doxul dara du dox. mooy base bi agriculture. maa ngi seetal yow ñëw dégg naa may joxe ay bon fii ko xam ne xamul sax lan mooy boo ko wanee engrais dugub ak DAP bu ceeb du ko xàmmee nga koy jox bon mais quand même mais j'espère que dina jeex Aly Ngouille ça va pas marcher comme ça de Aly Ngouille mii ma gis non nekk na sama ministre yow tam di yomb noonu l'essentiel mooy ñun muy opposition muy pouvoir dañ war a ànd ñu liggéey comprendre pour le bien du pays man loolu laa gis mais nekk fii di yooxu dégg nga di jaay ay grosse tête yooyu fii kooku fi defi dañ na fii jàpp tëj la fii ay ñàkk yaa ngi dégg pouvoir kenn du xeex ak moom politique nag ñëpp a koy def ñi ko war a def ñoo koy def man defuma ko mais politique sax taxul te ma xoole yow bëgg la xeeb parce que man ministre laa wala lii laa wala du loolu nit ñi ñoo la fi teg dañ la fi teg pour un but bien précis dégg donc da nga war a représenter peuple bi dignement dégg donc yii ñu commencé di def nii moom waaw kii moom gisuma sama bopp man sinon ma abal leen dem tëdd France quoi waa di leen gën a ñaax rek parce que yéen moom presse bu am solo ngeen te mosuma gis nga bind lu bon ci man loolu aussi maa ngi si sant bu baax a baax parce que nit ki fi mu nekk rek lay mën a dimbale moom waaw te wax lu bon fa mu jóge rek la dëkk waaw donc presse yi aussi war nañ di defaraat seen image yu dëkk xam nga presse la presse il faut dire la vérité dégg nga doo fi nekk naan kii di ko kii taxul mais attends avant ñuy nommer Amadou Ba lu ne dégg nga ko diw la ñuy def kii lañ wuy mais attends mel ni Sénégal dafa taxaw kii la ñuy def mais bi yàlla dogalee ñi Macky Sall kii lay def PM def na ko PM jeex na jàll nañ si leneen yiñ doon manigancé di wax di kii léegi jeex na Moustapha Ba kenn xalaatu ko woon mais ñëpp xamoon nañ ni am na profil bi def nañ ko Aly Ngouille dañ doon wax PM laag lii la xëy na lii moo gën ci moom parce que mbay mooy dëkk aussi effectivement loolu noonu la àdduna demee daal mais nekk di faral opposition di faral fii di faral fee amul benn sens informer juste et vrai man c'est loolu laa d'accord léegi di leen ñaanal yàlla ci barke borom Tuubaa mu jëm kanam